baa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida yi nga xam ne moom la tuddee Nuurul Basar fii madhi Seydil Basar sallallahu alayhi wa sallam. xanaa dañuy barkeelu rek comme ni ko mbokk yi sàkkoo ngir ñu waxtaanee ki nga xam ne moo tax ñu tant bi mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Ousmane Zul Nourayn moom lañ waxoon léegi ne mooy waxtaane yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne man naa waxtaan ci sëtam ci ndonoom muy Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. ñu ne waaw Seydi Ousmane moom it waxtaan ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. muy niru ñett te fekk benn la de ku xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga xam ne leeram gi dafay lemmerteku ci ñetti lemmerteku waaye ndax yonentu bàyyi dafa fekkoon nit ñi di ko tagg ci waahiram rek bàyyi ne leen yéen xamu leen ki yonentu sallallahu alayhi wa sallam. su ngeen xamul yonentu an leen ak man ma wax leen ki yonentu sallallahu alayhi wa sallam. yonentu dafa am waahir waaye yonentu dafa am baatin waaye yonentu dafa am baatin ku lay xamal lan mooy waahir yonentu nit ñi wax nañ ca waaye ku lay xamal baatini yonentu ak ku lay xamal baatini yonentu sallallahu alayhi wa sallam. bàyyi mu ne yéen a ngi koy tagg waaye man ni mooy taggee ak ni ngeen koy taggee du benn de. ñu ne ko bindal mu ne fa bayni wa bayna al-maadihiina saraadiqun wa huurun fa maajiban liman hiya warqu radiyallahu anhu. bàyyi ne man ni may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeneen ñu dul man ni ñuy tagg yonent sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ay kilomètre waaw dox na ci de sallallahu alayhi wa sallam. bàyyi kuy yonentu mu ne yonentu nee na ana min nuurillahi wal muminuuna minni man maay ci bàyyi ko ci leer ak yàlla gi waaye képp ku gëm nga bàyyi ko sama leer man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla fi nekkoon ba fi dara nekkul booba amu doon tëjëli waaw dara xewut mu nekk ci terawoor boo xam ne zaatan mujaradatan ci mu la joo xam ne dafa rafle. lan la rafle? dafa rafle meloo, dafa rafle tur, waaye dafa rafle ay jëf. dafa gudd benn namm pour amal li nga xam ne moo fi nekk de. te xam ngeen ne li fi nekk mu ngi nekkee ci nekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bàyyi mu ne nekkin woowu man rek maa ca mën a wax. ñu ne ku lu tax ñu ne bi kanziyatin xat kuntu qabla taarufin taharraka min za sir ma kaana waakina bidaaka badi tastitu min naawi sirri wa uliqtu min zaaka sarani raawna radiyallahu anhu. bàyyi mu ne te wóor boobu nga xam ne inconnu la waaw laa daaxila fii wala xaarija dara duggut ci moom waaye dara génnut ci moom mu nekk trésor boo xam ne inconnu la kenn xamul ca dara ndax li koy xam bindagu ko. bàyyi mu ne trésor boobu man ñii di wax ak yéen maa fa dëkkoon de. ñu ne ko loolu kañ la mu ne qabla taarufin booba dafa gudd taaruf mooy dafa gudd benn tëjëli tabaraka wa taala. mu ne ñu ne ko lu tax mu ne tëjëli mu ne bii saaka ba de tasiitu nekk góor mu nekkoon na tekk man maa def tasiit maa yëngatu ca mot ma bi ma yëngatoo waaw am lu génn ca jëmm ja waaw dellu ca jëmm ja des ca jëmm ja ñu ne ko lu tax mu ne ndax lu dul moom dafa neewul su fekkee moom rek moo fa ne luy xew ci moom lay xewee waaye buy dellu ci moom lay dellu buy desit ci moom lay des ñu ne ko loolu lan la
mu ne tëjiliha li nafsiha bi nafsi tëjili la boo xam ne ci jëmmam ji la jógee waaye ci jëmmam ji lay dellu de waaye sallallahu alayhi wa sallam loolu nag mooy lan bàyyi mu ne mooy wóolu wala mooy ahadiyatu mooy premier tëjli bi nga xam ne ci jëmmam la ko ñëwee rek mu dellu ci jëmmam des ci jëmmam de waaw li ñuy wax xaqiqa muhammadiya boobu loolu amagul de sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne ma defaat tasdiq ñu jógee awalu ñëw axiru bàyyi ne axiru mooy lan mu ne mooy axiru azalaat ndax azalaat yi ñett la azalul azalil azal bi mujj kooku mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne ko xàmmee naa la yaay axiru ci azalaat yi waaye yaay bidaaye ci abadaat yi de sallallahu alayhi wa sallam gàmm gi dama koy taxañ insha allah taala a Seydi Ousmane yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam wax na bés ne awwalu ma xalaqa Allahu taala nuuri wa min nuuri xalaqa Allahu kulla shay li yàlla njëkk amal loolu mooy sama leer ci sama leer la yàlla amale lépp lu am waaw sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na ko xalaqtuka li ajli wa xalaqtul xalqa li ajlika bind naa la ngir man yow yonantu yow pour man rek nga waaye bind naa mi nefi ngir yow sallallahu alayhi wa sallam lu dul yonantu ci yonantu la jógee waaye yonantu rek moo jógee ci yàlla yonantu xool yàlla ak may gim ko may ak min tollu yonantu nekk kulli bi kullika majhulun yàlla tontu yonantu nekk kulli bi kullika mabsulun yonantu ne yàlla sama lépp dafa réer ci sa lépp yow yàlla yàlla ne yonantu suma lépp may naa ko sa lépp yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne ko kon nag nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wa lam yaali lam yazal nuuruhu bi ayni ilahi fi intiqaali fi lkawni baada intiqaali sallallahu alayhi wa sallam nuuruhu leer ak yonent bi soo ko xamul awwalul wujudi muy njëlbeen ak am wujudan ci am foofu moom leer gi waaw aslul usuli muy cosaani bàyyi wala jaari ak njaboot gi kullukum min aadama wa aadama min turab ñun ñëpp ñu ngi bàyyeekoo ci aadama aadama mu ngi bàyyeekoo ci suuf mu ngi bàyyeekoo ci puritam géej mu ngi bàyyeekoo ci géej ci ngelaw mu ngi bàyyeekoo ci géej mu ngi bàyyeekoo ci ñàkk yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yonantu mi ngi bàyyeekoo ci borom bi tabaraka wa taala kon kay nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaari bàyyi ne nag lam yasal nuuruhu bi ayni ilahi fi intiqaali fi lkawni baada intiqaali leera yonantu sallallahu alayhi wa sallam musul deñ waaw ci wëttug yàlla di ko wëttu waaw di ko dogal ci ndiggi sujjóotkat yi alquran nee na ci xaq yonantu wa taqallubuka fi saajidina yow sa leer gi yonantu sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo koy wëndeel waaw ci ndiggi sujjóotkat yi ku yonantu bàyyi ne ko yaa sifatan qad shubihat bismi waahidi mata jiiti faalan sir daa'irati haaqili fa innaki jamhun haysu anta sha'unuhu wa qad jiiti faalan duna shakrin waadiri falawlaaki yabqa al-haqqu haqqan wa ma ضري ولولاك يبقى دائما الماضي صلى الله عليه وسلم بين يننتو من قمنا لا أيا صفة أي يوم لو يقمنا خشبها يا غينيرو بسم الله ينتي أجي ترو أجي جفجي كي يلا موي فعال لما يريد موي جف لكو صوب yonantu di ñëw di jëf même li yàlla di jëf bàyyi mu ne ko soo ñëwee di jëf li yàlla di jëf wala nga ñëw di jëf ci far xat subihat bismi waahidi matta jiiti fi'lan sirti ayrati aqili yaa ngi gëlëmal xali bàyyi ne ko xam naa la fa innaki jamun yow ndajee nga yow yonantu sallallahu alayhi wa sallam lafoon ëwalu
lahun aaxiru lahun zaahiru lahun baatinu gis naa la muy yow gis naa ne awalu moo nekk yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam ca sirru bi gis naa ne aaxiru moo nekk sa ruuxu gi gis naa zaahiru muy sa jëmm ji gis naa baatinu muy waaw sa xol bi yonentu kon kay waaw huwal kullu minhul kullu batnan wa zaahiran fa baaru siwaahuma lanaa fiihi masrabu yow yonantu yaay lépp hit ci yow la jógee yonantu sallallahu alayhi wa sallam fa baaru siwaahu géej gi dut sa géej maa lanaa fiihi masrabu kon ñun duñ ca naan ndem gis nañ ne yow yaay li nga xam ne yaa déparé woon ci jëmmi yàlla ja di jëmmi yàlla ji waaw lemarte kee lim lemarti waaw gis nañ ne loolu mooy yow yaa doon ësël waaye yaay ëbët yow la yàlla lemarti xaqaayiqa yi waaye yow la yàlla lemarti ngay ëbëdaat yi de waaw yow yaay baatin waaye yaay waahir yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kay fa innaki jamoon haysu anta naka yow mii sha'unuhu yaay mbir ya waaw waqad jiiti fardan ñëw nga tey di kenn duna shakli mumaathilin amul luñ lay niru leen ndax lu dul yow newoo fi fa lawlaa ki bu taxoon a yow yabqa alxaqu yàlla dana des di dëgg wa maa turi te kenn du ko xam wa lawlaa ki yabqa daa'iman an mawaasili bu taxoon a yow yàlla dana des ni yàlla te kenn du àgg ci moom kooku mu yónent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne ko tatawara fil atwaari fi kulli haykalin hatta bada linnaasi xarman muqaddasa yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam gis naa la yaa ngi léeg-léegu ca léeg-léeg yaa ngay lemerteku yow yonentu def tawru di wër yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam foo ma sa wàcc rek xamee naa la yonentu sallallahu alayhi wa sallam ndax lu tax wax na ne faqad qaala mamduhi fa inni mufawwidun umuri ila barham fa huwa munadhihu waaw ci may tagg mu yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suma mbir yëpp jox naa ko barhama kum signal rek nga jàll kon kay Cheikh Ibrahima moo yor signature bi mu ngi ànd ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam qad ahbabtuhu hatta arani kuntu wa rabbi lam yazul makanan wala waqta bëgg naa la yow yonentu mbëggeel boo xam ne ko jig sëriyatu la te gis na man mii may yow ngay man te booba yàlla bindagul makaan ak waxtu kon kay yàgg nañuy ànd mu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu fu yonentu ma da jaar Cheikh Ibrahima mooy ki koy présenté waaw radiyallahu anhu yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam kon nag leeram a ngoog mooy amal suñ maam Adama leeram moo amal lépp loo xam ne rek am na fi suñ maam Adama nag bi nga xamee ne leer gi waaw wàcc na ci moom yàlla bind na ko ci leer ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam def leer gi ci ndigg ak suñ maam Adama malaaka yi bàyyi mu ne malaaka yi di ko féete gannaaw di sàpp ci gannaawam waaw di barkelu di xool leer yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam suñ maam Adama ne waaw yow yàlla malaaka yi li tax ñuy jaar sama gannaaw wala li tax ñuy sàpp sama gannaaw mu ne ko leer ak ki tax ñu bind la moom laa def ci sa ndigg loolu la ñuy seedu dégg waaw mu ne yow yàlla dama bëgg leer googu nga may ma ko may jàkkaarloog moom yàlla jël leer ga def ko ci kanamam malaaka yi di ko féetee kanam di aniyeer suy toog rek ñu ngi koy féetee kanam di ko xool yàlla ne suñ maam Adama ne yàlla ndax leer googu mënoo ma ci may mu nekk cër boo xam ne daf may jege lool bàyyi mu ne mu jël leer ga waaw leer ak yonent bi def ko ci baaramam bi jël leer ak waaw Seydina Abi Bakar def ko ci baaram bi jël leer ak Seydina Awa def ko ci baaram bi jël leer ak Seydina Ousmane def ko ci baaram bi jël leer ak Seydina Ali def ko ci baaram sànqaleñ bi waaw kooku mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne nag leer ga mu ngay continuer waaw di la marteku leer ga jógee ko ci suñ maam Adama dal di ñëw ci Siisa doomam ndax leer gi jaar na ci ay jaaruwaay damay wax ne ku dul Cheikh Ibrahima
sooy waxtaan ci yonent bi da ngay def marche arrière waaye Cheikh Ibrahima rek mooy def avancement ci yonentu ñii ñu ngi dalee ci leeral yonentu ca suñ maam Adama ci Abdoulaye ci baayam jëm ba ca Adama waaye bàyyi nag mu ngi dalee ko ci leeral yonentu bi nga xam ne nekk gun mindeef yonentu ne kuntu nabiyan aarifan aliman bi nubuwati wa Adamu bayna al-maa'i wa tiini wala Adamu wala maa wala samaawaati sami wala al-ardi wala al-kursi wala nekkoon naa di yónnantu am sama yónnantu te booba Adam mi nga xam ne mooy cosaani bàyyi ak doom yi booba mu ngi ci diggante ndox ak ban nekk naa yónnantu te Adama waaw amul ndox ma amul ban ba amul dara amul nekk naa yónnantu te xam ne man yónnantu laa bàyyi bi mu ne ñu ne kon bàyyi lu yónnantu xamee loolu mu ne nabiyun xubaydal kawni waxada rabbuhu fa waddaraani ila tuatin bidal qardi yónnantu la waaw xubaydal kawni te booba kawni bi amagul Adama amagul dara amagul yónnantu nekk di yónnantu sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko lu mu doon def ak lu doon liggéeyam mu ne waxada rabbuhu daf doon wéetal boromam yónnantu mooy waahidiyatu waa yàlla mooy ahadiyatu looloo tax yàlla dawal ci làmmeñam bi nga xamee na leer gi lemmarte ku ba nekk bashar yónnantu yàlla ne ko waxal mbindeef yi ne leen wala tarbiyal mbindeef yi wala ajal mbindeef yi ci man nee leen qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad qul waxal yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne man maay ahadiya lu tax ahadiyatu ci man la génnee ci sama jëmm la génnee te amagul lu ko dékku bu jut bi amagul yónnantu amagul te moo war a dékku lekk loo xam ne ci man la jógee te booba yónnantu sallallahu alayhi wa sallam sax amagul kon nag waxal nit ñi ne lu jiitu ngay am waaw am naa tëjli boo xam ne ci man la jógee jóg dellu ci man waaw des ci man loolu mooy ahadiyatu de waaw ahadiyatu moomu nag lam yalid jurul kenn waaw beneen tëjli amaguloon walam yulad te kenn jurul ko jógeewut ci kenn ci yàlla rek la jógee walam yakun nekkut waaw loolu ñeel ko moom tëjli boobu ku fa am nawle beneen tëjli bu dul moom amuloon boo waree waaw ahad kenn la de kooku mooy waaw ahadiya bi nga xam ne mooy cosaani yëf yi de allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima alqatim lima sabaqana بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق القدر العظيم maa ngi jéggalu bu baax barkelu rek macha allah alhamdulilah. waaye yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk nekk na ngeen waaye seen nee na seen njëkk yu ngeen dëgëral ko xam ngeen loolu njëkk yu njëkk yi ngeen dëgëral ko waaye yes nee na wal aarifu indi man faniya bi zaati maratan wa fi sifa maratayni wa fi lismu maratan wa asbatal haqaiq salasa wa ra'aw haynan wa sadika maqamu haal iman waaye mu ne xaar bi yombul de nee na xaar te gaañi ñoom waaye xaar ci man lii la ay jox yi sifa zaati lismu ayo wax na itam ne sëriñ bi ku bëgg mbokk la wala ku respecté ay waay yoon nëpp ñëw léegi doon jël tarbiya dara bu ci jaar demal nga xaal ko bu ñu la bàyyee nga ñëw ma jox te loolu sunna ci tariqa dëgg yàlla ñu ngi nag jox sëriñ bi mu ñaanal ñu yàlla ñu dem ba déwén incha allah ñu ñaan yàlla nag bépp xaaju indi waaye indi yal na ko yàlla fay te njort naa loolu ndax li tax mbooloo mi amul sikk ne wëli yàlla mu loolu moom sikk amu ci bu ma ñeme woon sax danaa wax ne ñëpp wali yu lañ waskur rabban al amma al abdu rustuhu fa ashhuru adbahi bari'un min ashirk nekkul ko bokkaale wul tey ah wali nga allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur
ñun jóg nañ ci zulmaaniya ñu ci nuuraaniya te yàlla moo ñu wax ne kii wali yi mooy ku jógee ci zulmaaniya dëkk ci nuuraaniya ñun kay dëgg wala yàlla dimbalee nga am awlu am aaxira am zahir am baatin am azal am azalaat am abadaat xam mazahir xam sëriñ bi bismillah. mu ngi noonu Cheikh Mouhamed Dieng nga xam ne moo fi dajale nit ñi moo yëkkati kàddu en direct te ba ko ci Sénégal. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah ñu wax ñun ñëpp jërëjëfee Baye wax jërëjëfee Baye ñu dellu waxaat Cheikh Ahmed Dame yal na yàlla yokk leeram te taaf ñu si barkeem ñaanal xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass yal na yàlla dëgëral ko te dolli ko wér defal ko moom ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahim aji jiitu yi nga xam ne ay doomu Cheikh Ibrahim la demee Cheikh Serigne Mbaye Niass ak Zeyda Mariama Niass ak kàngamu pays bi dem ci ñaanal leen yàlla yal na yàlla yërëm leen te xare leen àjjana wax ne li fi jaar yëpp boo bañee sa tànk bi tax teg ko ci kaw dàll bi rek boo ko wàccee ci suuf rek day daal di tege ci kaw suuf si kon seen wax ji su ma ci tegee leen rek sama tànk bi dafay tax waaye nag bu ma na teg rek day mel ni li ngeen def dégguñ ci te dégg nañ si bi ñu amee ñaani am nañ dénkaane lu njëkk ji mooy nañ ragal yàlla nañ góorgóorlu ba nga xam ne su duut yàlla rek dañ koy génnee suñu xol te ngeen bañ a nekk mbooloo moo xam ne day nekk mbooloo ànd jëyante tàggoo di jëwante ki nag kenn ni ñu bëggee yàlla rek kenn noonu lay jëriñoo gërëm naa leen sant naa leen ngir yàlla Baye wax nañ ñu fexee dee bu njëkk balaay dee ñëw dégg njëkk gi moo ñu fexe jël suñu bopp Cheikh Ibrahim nga xam ne Baye rek li ñuy gis te léegi ma dégg nit ñi ne Baye day wane yàlla xam nga li fi nekkul la ñuy wane dina tàng bu kenn wanewu ko dañu fexe ba nga xàmmee ko ndax daf daa leeroon sa démb gi ñu góorgóorlu fexe ba bu ñu xam li ñuy layee dañ xam yàlla daal di bàyyi bu xamee yàlla du cëw daal di bàyyi bu xamee yàlla day maandu xolam dafay ubbeeku fu mu gis day jàpp ne moo ko gën loolu mooy jikko taalibe Cheikh Ibrahim ñu fexe ba yor jikko yooyu ndax kat léeg-léeg nga gis ku nekk ci dëkk ñëw wax sa waajur ne ko dama bëgg a jël tarixa ci jàmm tere la waaye bu dawalee tuuti dana laaj li ma tere suma doom ji de mën naa def loo xam ne du ko yëg du ma ko yëg waaye bu dawalee tuuti dana xam ne tuub ci yàlla ak julli ci Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam naka lañ koy tere nit waaye ñëwut fii pour indi lu fi nekk tool li ñu réeroon kay dañu bàyyi gindi dañ xàmmee kon ñu ngi laaye biir waa dëkk bi yëpp oote bii du oote kenn ku dul oote yàlla moo tax amul benn jaam boo xam ne war nañoo toog sax di wax ci moom ñu wax li ñu fi dajale mooy waxtaanee yàlla waxtaanee Cheikh Ibrahim li nga xam ne moo tax ñu dajee fi waaye rek lañu bëgg fii du duut waaye nekk suñu xol yi yéen ñi fi dajee góorgóorlu leen ngeen def it waaye seen yitte bu mu leen fàttaloo seeni waajur waaye nag da ngeen góorgóorlu ba xam ne ak waajur bi ak yàlla waaye waxoon na sa firim alxuraan la da bëri yeddaange day teeloo aji bi nga xam ne buur na pour def lu baax kon nag am na si yoo xam ne waajur bi tamit nay bàyyi xel ne doom ji am na àq def li ko yàlla sant bu sëggee ci li ko sant yàlla sant nga tere ko mu bañ ñàkkul laa déggal dafa sëgg ci li nga xam ne fi la bind ko ci loolu la ne ngeen bàyyi loolu xel dénk naa leen sëñ daam lépp lu ngeen bëgg bu ngeen ko waxee dana ma ko wax luñ ci man ñu def ko
luñ ci mënul tamit ñu jéem ba fa suñ doole yem ñu bañ a nekk rek taalibe Baay boo xam ne da koy tuddoo rek pour yor jikko yi waaye dafa ñëwoon pour defar jikko yi fexe ba suñu xol yi sell fexe ba ñu yéenante lu rafet fexe ba nga xam ne li ngay yéene sa bopp moom nga yéene sa morom bu fekkee ne da ngeen a àndoo bu ngeen paree jëyante it du dem te lu dul dem man du ma ci nekk ndax fuñ jóge ko Dakar ñëw ba fii pour ñu leeral ko xaaruma pour ngeen jox ma benn gasoil xaaruma pour ñaar ku jóge ko fii jëm si man dama jàpp ci ne da ngeen a bëgg yàlla ma bëgg yàlla kenn ku ci nekk war ngaa def yitte ngir fekki loolu bu fekkee li ñu woote dëgg la ñu bëri dañu dégg ne damay génn rek ñu ne ma damay ànd ak yow kon ñoom it loolu lañ yëg ne dañoo war a dund yàlla ñu yëg ko ñoo ànd ak man bu ngeen ci gisit ngeen daje moom Medina wala Dakar bët bu ngeen may xoolee ngeen xoolee ko kenn rek mat na ganu dëkk bi kenn ku nekk ci ñoom rek mat na gan bu ñu leen dajelee rek day wane ay taalibe dañoo war a takkoo nekk benn fexe ba déggal suñu waajur fexe tamit ba nga xam ne dinañ sax ci jub bu leen ko ni ngeen ko defee ren bu déwénee ngeen gën a yokk yitt yi parce que mbir mu nekk rek boo ko defee rek boo liggéey da nga am jàngat boo ci jàngat ñun daal maa ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal yàlla yaag mboolem ñi ngeen àndal yëpp yal na yàlla wëttu leen yal na yàlla sàmm leen yàlla barkeel seen i yëngute ak seen i dal barke Cheikhu Tidiane barke Baye ndax sëriñ bi ñaan na ko lu jiitu ñuy ñëw kon ñun buñ ñëwee dañuy toog rek digal leen kon ñaari mbokk taalibe yi toog di digalante waaw bu loolu amee rek duñ naxante mbir mi duwut ci folklore yëg-yëg la te jàmm bi li muy yëg sax sañu ko wax wax te yàlla bi moo koy noot nga yëg ci fas bi di ko dóor muy dem di koy noot ba mën sa te yàlla bi la am si yoo xam ne da nga koy junj rek kon nag fexe leen ba ngeen mel noo xam ne da ngeen di nekk royukaay ci dëkk bi bu leen def concurrence waxtu ngeen defee dara bu baax képp ku koy defit ànd leen ak moom maqaama taalibe Baay bu wéree rek day wàlle tariqa tijaan benn la du ñaar tijaan amul leneen xëy na ku ci nekk rek dafa am ndab loo sëg buñ ne woon sëñ daam mu wuyu te moonte cër yaa ngi ci biir baaraam banque nanga manque kon nag tariqa tijaan murid daayeen noonu rek di ñu joxante orma ñun ñëpp ñaan nañ sëñ mi xam bi li si des mooy dénkante rek dénkante pour ñu gën a góorgóorlu gën a dimbalante waaw gën a dimbalante ñaan def tawasul Cheikh Ahmadou man na lu ne waaw dogatu Cheikh Ibrahim la moom mooy wóotu Baay moo ko wax ma dogatu res la ba tey kon buñ defee tawasul ci moom toftal ko ci xatmu bi rek am na ci loo xam ne boo ko defut sax mi ngi dañ yaakaar ne bégoo waaw fekk bég bi mooy poussé nga nopp waaw lii ñii fi liñ fi wax yëpp Gàmbi la jóge ko Gàmbi ba Kaolack sori na ngir xaar ma ñii ñëpp samay doom samay jabar samay xarit ñii xam ne war nañoo xëy jàngale ji suba yëpp ñu ngi toog ngir bëgg lu ma neex defalu ma leen sax lu tax ñu jaral ma defal ñu jaral ma jaral dem ci waaye nag yéenay góorgóorlu da ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di nekk royukaay maa ngi koy yaakaar ci yàlla yàlla mën na ko te mën na ko def ñu def ñaan ci barki Cheikh Ahmadou dama wax ñaan leen seen soxla yi ñu def tawasul ci sëriñ bi képp ku fi di aaju wala képp ku fi toogaale jàngoro yàlla dàqal la ko yàlla mën na ko te mën na koo def ñu ngi yaakaar si yàlla danañu ko defal yal na yàlla defal ñu loolu yàlla musal ñu ci yàqu ak yàqule yàlla musal ñu ci ay ak borom ay wax lépp lu ñu yóotu rek yàlla yombalal na ko
lépp loo xam ne du mooy ak mooy yàlla la yal na yàlla siril ñu luy ragal yàlla ak maanu yal na yàlla xëccal ñu ko te def ko suñu xol yi yàlla ko fi kenn ñibbi ak benn soxla ko fi waaye indi rek yal na yàlla faj ci barke Cheikh Tidiane barke Baye barke El Hadj Ahmadou barke mboolem jàmbu laa ko ngërmande yàlla barke mbootum aussi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jaajëf mu ngi noonu gàmmu ko Médina Gueye. incha allah sëriñ bi yaakaar naa waa Médina Gueye dégg nañu. kon nag Cheikh Pape Thiam nga xam ne mooy Cheikh. bambara waxoon la rek. moom daal ñaan yàlla woon de mais dafa mujjee sonn. day wax asalaamaaleykum rek ne comme d'habitude comme d'habitude la jàppante yàlla. yooyu tamit comme d'habitude rek. waaw comme d'habitude rek. yëkkati. ñaan góole la ilaha illallah la ilaha illallah